li nga xam ne mujaddid lu foor a foor la. déggalu bu baax nag mbokk mi damaa bëggoon a leeral foofu tuuti rek ci li nga xam ne ci la waxtaanu Sëriñ Samba yu jëm ndax mi ngi jëm ci li nga xam ne mooy mujaddid nag ku ko xamul mooy ñi nga xam ne ñooy yeesalaat diine ji. Sëriñ Samba nag war a waxtaan ci li nga xam ne mooy mujaddid lenn ci seen i jikko ak ñan ñooy mujaddid yi ak maam lan moo nekkoon seen mbir. léegi nag waxtaan nag li muy njëkkee mooy la indil ay benn mujaddid di la wax dara tuuti rek ci seen i jaar-jaar pour nga xam seen maanu ki mu njëkkee nag muy ku maanu koo xam ne boo duggoon Google di ko bind sax nga bind Omar ibnu Abdul Aziz da nga gis ay adlu ay aadil yu bari nga gis ñu la koy indil boo bindee turam rek nga xam ne kon ku maanoo ngoogu muy Omar ibnu Abdul Aziz ci la njëkkee. léegi nag mujaddid nag Sëriñ Samba yi ci wax ci ay waxtaan dafa bëri moo tax faaw ñu koy def ay épisode bu njëkk bi nag dañ leen indil kooku nga xam ne mooy Omar ibnu Abdul Aziz. Omar ibnu Abdul Aziz nag moom mi ngi toppoon ci ginnaaw sahaaba yi moom ki nga xam ne mooy Omar ibnu Xattaab nga xam ne mooy deuxième sahaaba bi gën a mag ci sahaaba yi ki ci gën a mag Omar ibnu Xattaab mooy deuxième. moom Omar ibnul Xattaab moo jur maamam bi jur yaayam moom Omar ibnu Abdul Aziz kon ñu bàyyi Sëriñ Samba yi mu continuer ñu kooku nga xam ne mooy Omar ibnu Abdul Aziz loolu mooy premier épisode bi bu jàllee nag ñu door ñëw ci yeneen épisode yi ba nañu accès ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne moom it mujaddid la ci biir mujaddid yi kon ñu bàyyi ko. ngir maandu bi mu maandoon ba xam ne awra la nekkoon. jàmm gi mu nay jullit ñi xëpp ci woo leen xañ gi mu xañ boppam jàmm ngir ragal yàlla ak xalaat ëllëg ak dal gi nit ñi amoon ci jamonoom mu nekkoon keneen diine nekk ci gën ci waa jamonoom gën ci diine ji gën ci nit ñi jullit ñi ba ñu ne yomal xiyaam buy dekk day nekk xeetu boppam moom kenn ndax gën ñi te àggu ci yonent yi dañu wax ne Seydina Abdullah ibn Omar mi nga xam ne Seydina Omar ko gis Seydina Omar ba tey maam la ci Omar ibn Abdul Aziz ci xam-xam bi ko yàlla joxoon wala lu mu dégg ci Seydina Omar wala lu mu dégg ci yonent bi ak a neexoon ma xam ci Seydina Omar fi nga xam ne dafa am mandarga ci kanamam maanaam léegi bi nga xam ne daf koo gaañ woon moom Omar ibn Abdul Aziz nga xam ne dana feesal suuf sépp ak maanute maa bëggoon a xam kan lay doon ci Omar ngir ñee ko Seydina Abdullah ibn Omar xam ngeen ne saxaabi yi la donc ibn Abdul nee na Omar ibn Abdul Aziz bu fekkoon ne mooy Mahdi yi ñuy wax Mahdi yi amul ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala nga xam ne bokk Isaa nu Maryam mi jëli si waat ci mujj jamono ci wax yi lenn ci ulama yi lay doon mu dul moom rek kooku la mën a doon waaye mënatu la amaat kaawtee fi maanduteem ak matalam waru garam ak ragal yàllaam kenn mënu ko misaal mos nañu suul néew bi ñu demee ba ci digg bi mu daal di wëlbatiku fekk jóge bu ñu ci bàmmeel yi beru sëgg mel na koo xam ne kii dañ koo teg yem boo xam ne dara attanu ko biñ ko laajee lu la dal mu ne bàmmeel dafa wax ak man nee na man Omar man de maay néegu tàngaay maay néegu lëndëm maay néegu tiis maay néegu taskare maay néegu mbugal maay néegu metit maay néegu wéetaay boo ci duggee ñett na sa bët yi muy njëkk a soxiku sa yaram bii day tasaaroo sax yi di ko lekk foofee loo fa dawal doo ko fa fekk nee na loolu diis ci man ba mënuma koo attan mënatuma jaxasoo nit ñi ba ma tax a beddi ko Muhammad ibn Ibrahima nee na Suleymaan ibnu Abdul Malik mooy ki nga xam ne moom la Omar ibn Abdul Aziz wuutu ci xilaafa gi mas nay aji ànd ak Omar ibn Abdul Aziz bi ñu dikkee ba aqbatu asfaan Suleymaan xool ngangoon gi mu àndal xool seen tànt yi dëkkuwaay yi ak nit ñi gànnaay yi ak xéewal gi leen yàlla xéewal ak seen melo yi ak li ñu nekke ñu yéem ko mu ne Omar ibn Abdul Aziz mi àndoon ak moom xoolal lii waaw lii nag Omar ibn Abdul Aziz ne ko man de li ma gis mooy adduna juy lekk boppam te ñii yaay responsable nit lu ci am yow lañ ko jàpp yow ma xiyam suñ koy waxee benn baaxoñ dal di naale ci biir tàntu Suleymaan ibn Abdul Malik mu ngi nank dara ci sàll bi
Suleymaan ne Omar ibn Abdul Aziz baaxoñ bi nag mu ngi sab lu muy wax mu ne ko man de dama jortu ne daggit woowu xaw ma daggit mburu la xaw ma daggit lan la muy laaj na mu duggee sa kër maanaam jëpp xewal boo dugal sa kër daañu seet na nga ko amee buy génn nan la génne ba daañu la laaj daggit woowu baax duggoon ci sa biir néeg ba baaxoñ bi génne ko ci daañu laaj na mu génne ak na mu dikk maanaam rek du ñu bàyyi dara Suleymaan ne ko loolu de kéemaan la mu ne ko am na lu ko gën a yéeme wax ne bu la neexee ma wax la ko mu ne ko wax ma lu mu doon mu ne ko mooy nit ci xam yàlla ba noppi di ko mooy loolu moo gën a yéeme loolu ci xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu ku gis àdduna ni muy def xaritam ni muy def ñoñam ak li muy mujj ak li mu dencal ñi ci ne ba noppi nga ubbil àdduna sa xol sa xel dal ci nga nekk ci jàmm man de kooku moom laa gën a yéem ci lii ma wax Suleymaan ne ko ci li ñëxal nga sama jàmm yàq nga sama nekkuwaay mënatuma nekk yow fi mu nekk amatuma jàmm ndax li nga nekkee wàll nga ma ci gisatuma dara Seydina Omar ibn Abdul Aziz daal di war daa baam dàq ko mu àggee ci tànt yi gis ñun ngeen ñëw ñëpp ku nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewloo mu di ay lal yaa ngi ci tëdd muy li mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo mu daal di jooy ba yëkkat mu ne ko Suleymaan ibn Abdul Aziz ne ko waaw lii nag lu ko waral mu ne ko lii def na fàttali yawmal qiyaam ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca yawmal qiyaam bu ñu demee ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne te lépp looy dawalu noonu boo dawalu woon dara doo fekk dara kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mënu ma wax doy na rek jaloore maanaam ndamal Banu Umayya wala ndamal Omar ibn Abdul Aziz ak ñu mu àndal Sidna Ali ibn Abi Talib dañ ko daan rëbb ci kaw min bari xam ngeen xew-xew yi doxoon diggante mag Banu Umayya diggante Sidna Husayn ci Karbala ak Banu Umayya tax nañu daan ko rëbb ci manabir yi xama dindi moo di Omar ibn Abdul Aziz remplacé ko ñi ne ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم لا قوه الا بالله من قوه الا كيف ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى الى اخره Omar ibn Abdul Aziz loolu rek lañ ci